asalaamaaleykum mbokk internet yu safoo Dakar Instant mbégte contentement la ñuy am saa su ne di àndaat ak yéen xëy na la ñuy ñëwaat tey ak beneen mara ñu gën ko xam ci Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim nekk fële ca Fass Mbao cité Mandela numéro téléphone du 77 524 23 24 wala 77 440 02 40 dañ koy bàyyi ak mu nuyoo képp ku koy seetaan à travers Dakar Instant. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wal asri inna linsana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah xanaa si ñoo ngi lay fay ab nuyoo te di leen dalal jàmm bu baax a baax fii ci Fass Mbao cité Mandela di barab boo xam yaakaar naa ne aw turam daj na àdduna ndax fu ne dégg nañ ko fa fu ne nit nekk nag fa dégg turu Fass Mbao cité Mandela di ginnaaw bu nu santee nag sunu borom julli ci Mustafa alayhi salaam ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax te ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi tànd ko gu wér allahumma amin noonu laa ko ñaanal sama buntu ci Serigne Touba seexuna wal wasilatina Cheikh Amadou Mokhtar Mbacké ma habdahuma Mokhtar xalifa sëñ Modou Moustapha moom sëñ Touba di ko ñaanal fan bu gudd wànd ko wér noonu laa ko ñaanal bu baax nag mboolem kilifa yi diine yëpp nag bàyyiwun genn kilifa ak diine di ko ñaanal sax doomu aadama yëpp nag ngir wala xadd karam naa benn aadama ñu ngi leen dalal jàmm bu baax a baax nag tey fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam yéen a ngi koy def te ñu jàpp ne njariñ képp la loolu dog benn loraange ngir fas yéene jariñ doomu aadama yi jotaay bi yàlla na ci njariñ rek juddoo allahumma amin macha allah kàddu yi am na solo tey moom mooy suñu gan ci li nga xamante ni moo di wàllu mara Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim nee naa la Fass Mbao cité Mandela adresse bi benn la te yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko Serigne Moustapha dañuy door rek waxtaan beeg li nga xamante ni moo di wàllum ñaan ñu bëggoon xam lan mooy ñaan ak kan moo war a ñaan. waaw bu dee nañ ñaan de moom ñëpp war nañ ko def bépp jullit ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne ñaan mooy ngandaayu jullit kon aji gëm gi moom xaw muy ñaan ca la mu gëm ñun nag ay jullit lañu yoo xamante bi ne nii li ëpp ci lenn rek la ñuy ñaan kenn la ñuy ñaan mooy borom bi subhanahu wa taala waaye nag am nañ ay tegtal yoo xam ci la ñuy ñaan ba am ci yaqiin ci ne bu nu ñaanee suñu borom yàlla dana wuyu ñaan nag bépp jullit a ko war a def amaana nag ki nga xam nag moom daa toog ci këram wax ne moom ab sëriñ la bu yëngu ci wàllum ñaan kooku nag war naa leeral lan moo tax mu doon ab sëriñ moom moo xam da caa juddu wala muy loo xam taxsis la muy fadilu taxsis nga xam yéen lu yàlla la yàlla mooy xool fu ko neex mu def ko fu ko neex mu defal la ko ak li nga xamante ni tamit jaam bi ci digganteem ak boromam la nga xamante ni bépp jaamu yàlla bu mën a doon bépp jaamu yàlla boo mën a doon suñu borom a ngi def loolu ci yow nga xam ko ak nga ñàkk ko xam am na lu suñu borom def ci yow waaye nag ki nga xam nag moom nga xam moom sëriñum ñaankat la nga xam ñaan la muy métier moom lay liggéeyee li jiitu ci moom mooy war nay wax dëgg war nay lekk lu lew li gën a jafe nag ci àdduna ñaar yooyu ci la bokk surtout nag bu njëkk bi wax dëgg moo jafe ñëpp léegi ñu ëpp ci doomu aadama yi moo leen jafe fukki baat yu ñu wax am na benn bu ci nekkul dëgg ngir yëkkati seen bopp wala ngir yëkkati seen i kàddu loolu rek lañ ci jublu kon nag sëriñum ñaankat li ci jiitu mooy di wax dëgg tey lekk lu lew loolu moo jiitu ci ki nga xamante ni te ba noppi nag ñetteelu ko yor tur yàlla wér te tënku ci alxuraanul karim xaw nga yor tur yàlla boo xamante ni ci ngay mën a faj ajoy doomu aadama joo gisut nit wala téléphone léegi nekk ci xat-xat nga mën koo tàggale ak xat-xatam yooyee ci lu matut fanweeri minute loolu tur yàlla ko mën leneen lu tur yàlla mënut loolu mënu ko kon nag te it faw wi ngay gën a góorgóorlu jaamu yàlla naxaate mënta passé nga dem ci ab sëriñ mu naan la sëriñ mën nay liggéey tur yàlla ba noppi du julli du woor du jàng alxuraan te naan day ñaan yàlla déet gaw ma ko man bokk mu ci ñi gëm loolu ki nga xam ki nga man dama koy wax sax gone yi dama koy wax sax léegi la ci seen mbokki média yi ñëw fii ci man dama naan leen nit ki nga xamante bi nii client yi nga xam dañuy dem ci kër sëriñ si di dem dafa dem di faju di ñaan lu ji nga xam kër sëriñ bi nga ko tuddee kërub sëriñ te ab sëriñ nag ci Sénégal gii liñ ci mbirum diine ci lañ leen xamee mbirum diine nga xamante ni am nga yaakaar ci moom ci sa diggante ak sa borom kooku nag bu fekkente ni yow yaa ko dàq jaamu yàlla yaa ko gën a jege sa borom wala dugg sukk ci kanam di tawasul ci kanamam ngir mu dox sa diggante ak yàlla dëgg la kon ki nga li ma gëm te jàpp ko mooy la laa war a gën a ragal yàlla gën laa mën a wax dëgg gën laa ma dàq laa lekk lu lew ba noppi gën laa jege sa borom te it yooyu leen di jaar ngir jege borom bi subhanahu wa taala kon kooku mooy sëriñub ñaankat bi nga xam daa sañ a toog nit ñëw na ko aajo nangam laa bëgg mën na ko jox ma nangam
faw loolu am. mais li ngay wax nii est-ce que xam nga ne léegi mara yu bari defatuñ ko. waaw dëgg la moo tax it nag am na ñu bëri ñoo daan dégg te déggatoo leen ñun nag seexoon si. man boo demee Touba boo ne cëpp Touba. boo laajte woon kër Serigne Sayar Ndiaye ci njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye la bokk. d'accord. dañ naan la këram bërëb sangam la nekk Touba Daaru Xudoos a nekk Touba. boo taxawee buntu kër Serigne Saliou Mbacké wet gi jëm Daarul Moxti 1 kilomètre ngay dox kër gi uf tali bi foofu mooy këram kër gaa ngi ci kaw tali bi Daaru Moxti bi. diggante buntu këram ak buntu jumaa ji buntu bi jàkkale ko Serigne Saliou 1 kilomètre la foofu kër googu 1913 lañ ko sanc. d'accord. 13 la ñëw ci Sëñ Touba doon ko ni addiye Sëñ Touba jox ko ndigal ne ko dama bëgg nga dem Touba toog fa. bu waa Touba jaaxalee nga leen di faj di leen ñaanal. Sëñ Sayar moomee nag. man mii di wax ak yow man moo jur sama baay. ndeysaan sa maam la sama maam la kenn doxul sama diggante moom ku dul sama wajuru góor. te tey mbiram ci sama loxo la tege. kon daal la nga ko doon waaw dama ko doon ba noppi jàng ko nag. boole ñaar yëpp laa def nag. macha allah am ci loo xam ne yëpp fàddu tax si la ngënalu yàlla la. mooy doon gi ma ko doon. coobaree suñu borom la. ndax sama maam yooyu am na ay doom yuy dund. te ñoom ñii ak njabootam. am na ci loo xam bu ñu ko soxla woon ci moom ci man lañ ko jaar. macha allah ndax mbiram maa ko yore. kaddu yi am na solo lool yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi koy seetaan Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim dégg ngeen waxtaan gu am solo boobee nga xam ne ko waaye itam xuus ci ki nga xamante ni moo di maamam kon kaddu yu leer na waaye itam dañuy ñëw ba tey ci wàllum seet lan nga ñu mën a wax ci wàllum seet. loolu de dégg naa ci ku ne. toog naa ci ñu bëri. waaye li ma ci yàlla dénk dégguma ko ci kaw suuf ku ko suñu borom dénk. xamaguma ko. ah bon wàllum seet. ndax dama ne la waxuma la ki ñëw toog ak man waaye ki nekk bitim réew foo mën a nekk ci àdduna. woo ma téléphone ne ma sëriñ bi damaa bëgg nga seetal ma. ma wax la ni ngay def ba ma seetal la soo ma la dee seetal mën naa lay wax ba di la wax li ne si biir poos. loolu luxus la wala lan. déedéet soxna si. jàmm yàlla lu mënta may ab jàmm amut. loo muus. mënoo nax yàlla. waaye loo dof. yàlla du la nax. nit ñi nag mën nga leen a nax nit ñi mën nañ laa nax. kon ay naxante la ci biir doomu aadama yi. waaye yàlla du naxaatee. loo gën a jege yàlla gën laa jege. dëgg la. dama ne la ñun ay ndaw lan bàyyi lépp dëgmal suñu borom. kon war na noo mën a ñaan yàlla dina nangu ñaan yi. absolument. dama ne la seet. lu mu ci mënta wax doomu aadama amut. lan ngay seetee. turu yàlla ak alxuraan la ñuy seetee. turu yàlla ak alxuraan. ci sama lépp ci loolu. doo seetee pitaaw. déedéet. turu yàlla alxuraan dama turu yàlla alxuraan. sama mooy ñaar yooyu lay seete ñaar yooyu nag mën naa cee wax nit. ba li ne sa biir poos ma di la ko wax. d'accord lu ne mën naa cee wax doomu dund sa dund la lay tegal sa dund. man seet tappale yi gars yi seet seetuma yooyu man. wàllum seet kon gars yi seet tappale la ñuy seet. non xaw ma dama lay wax rek man. man li ma nekk laa nekk man sax lijjantiwuma keneen lam nekk lu mu nekkul. ba man bëri waa na ku may dégg te mosuma gis fenn fu dut fii. dëgg la ku ma soxla Fass mbaa moo fekk. dew ma fenn. macha allah kaddu yi am na solo dégg ngeen li nga wax ki nga xam ni moo di Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim ci wàllum seet nee na gis ngeen li nga xamante ne moom lay seetee alxuraan ak turu yàlla donc képp koo xamante ne yaa ngi koy seetaan à travers Dakar Instant woo ko ci téléphone bi nga xamante ni moo di 77 524 à 23 24 wala 77 440 02 40 dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy ndomb ak dabe loolooy lan. waaw ndomba googu de foog waxtu woo ko dégg la sa xel dem ci sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim sëñ bi ci Fass. yaay borom ndomb ak dabe. waaw. ndomba gi nag dem na ci 5 continents yi. ok ndomb ak dabe. dem na ci 5 continents yi. dem na ci ndomb ak dabe. am na ay président de la république yu ko takk. te ci sama loxo bi lañ ko jëlee ay président de la république laa wax. yu ko takk benn président de dama ne la ay président yu takk ndomb ak dabe. d'accord te ñi leen ko jox fii lañ ko jëlee yóbbul leen ko. ndomb ak dabe. ndomba la goo xamante képp ku suñ borom dimbale ci àdduna ba nga am ko. ku dul suñ borom mi la bind mënut a gàllankoor sa mbir. ne la àdduna si wër si taxawal bul daaw. ku dul suñ borom mi la bind mënut a gàllankoor sa mbir. bàyyi rek bu ànd ak kaaraange la da nga ubbeeku da nga aaru. te ku dul suñ borom mi la bind mënut a gàllankoor sa mbir. amal ak 99 personnes nga am ak ñoom jafe-jafe ñun dañ la yóbbu ci yoon. damal waat naa ci alxuraanu karim di la ko bàyyi. kon daal bayre bu ëmb lépp la. lépp la kaaraange gu ëpp li ëpp solo ci doomu aadama mooy lu la aar kaaraange. kaaraange nga xamante ni liir bi nga juddoo lañ ko tàmbalee wutal. nga xam liir bi juddu ci kër gi. leen njëkk a def mooy daw ci imam ba bindal ko toqantal. bisu tudd mi jot ñu bindal ko jàllawle. wut nodd ci ndeyjoor bi. li xam ci bu càmmoñ bi. ban koy tudd wut nañu ay musique ak ay layoog lu ne teg ca. andi ko imam jox imam bi mu tudd. bañ noppee ñu bind fàllaxe ak naasi muy jàllawle takkal ko ci biir ndax tànkum ndeyjoor ak bi tànkum càmmoñ. loxob càmmoñ loolu lépp li ñu wuta ci ab liir bu tooy xëpp ñu di ko wutal kaaraange rawatina mbëggam jëmm mi dem ba taxawal dara ci àdduna am ñu la bëgg am ñu la bañ. kon nit ki faaw mu bàyyi xel digganteem ak doomu aadama yi waaye digganteem ak àdduna
ndax adduna li yàqal doomu aadama dafa bëri nga xam ne damay wax ne doomu aadama li mu war a gën a yittewoo ci adduna mooy kaaraange ndomba googu nag ëpp na maanaam damay bu doon ne ëpp dama ëpp na ci kaaraange ku suñ borom dimbale ba nga am ko jeex na léegi tey ku ko bëggoon nu muy def day ñëw ci man wala mu jokkoo ak man d'accord ndomba googu moom doomu aadama mënu koo am ci adduna te seetu may mbiram am xaalis da cee taxut a jot daa am ñu ko war a am ñu ko war a am am na ñoo xam ne war nañ ko am ñoo xam ne waruñu ko am mën ngaa yor xaalis bi ñëw ci kër gi xam li ndomba gi di jar nga yëkkatoo jox ma la ndomba gi luy waral loolu waaw loolu nag faaw ñu seet say mbir ba noppi rek d'accord kon donc am na loo xamante ne alal dénkaane mag la d'accord ndomba gi benn doomu aadama moom képp moo xamoon secret bi ci àdduna te mi ngi ci suuf mi ngi ci biir suuf te amul beneen doomu aadama bu xamaat secret bi ci kaw suuf ku dul man ayca kon li nga xamante ni moo di ndomb ak dabe am na njëriñ lool ba tax na dégg ngeen ki nga xamante ni Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim wax na ko ci wàllum ndomb boobee ba tax na képp koo xamante ne yaa ngi koy seetaan woo ko boo defee mu wax ak yow comme li ñuy wax rek mënuñoo wax lépp ci li nga xam ne mooy télé bi waaye am na loo xamante ne waxu biir néeg la dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy rab lan mooy rab te gis nañ ne rab dafa lëmbe doomu aadama yi mooy lu ñëpp am nag loo xam ku juddu ci àdduna ku ñëw àdduna am nga ko te kenn mënu koo tàggale kenn sëriñ boo dem ci àdduna mu ne la lay dina sa rab da lay nax moom ci boppam mu ne la raba ko jàpp mu ne la raba la jàpp moom raba ko jàpp moom mais am na sëriñ yoo xam ne dañuy faj rab mu bàyyi la wala loolu amul barkeeb alxuraanu karim rawal alxuraan la ñeel amul benn doomu aadama bu mën a tàggale nit ak rab ba muy dund kenn képp nga mën a tàggale ay raba mooy ki faatu te daa faatu te kenn mënu tàggale moom ndax dee na ku leen leen mën naa laa dindi sa rab ba noppi ngay dund nee ko ndax mën nga maa dindi sama roogi ba noppi may dund ku mënta rocc sa roogi mun laa tàggale ak rab ba noppi ngay dund mun laa tàggale ba ngay dund rab mook doomu aadama ñoo ànd kenn mënu koo tàggale kenn lenn képp lañ ci mën a def mooy fexe ba dootu la mën a yàqal dara sa àdduna waaye ay suura nit ak muy xam ak di waddeeg ay jox la garab nga sangoo ko lu mu la mën a dox jataay ba nga xam ak lu ne nga def ko soo fa jugee doo amaat 15 jours wala weer te lu raw la nga daan gisoo ko nañu wax nit ñi dëgg rek man li ma bëgg mooy sëriñ si lu mën a xew ci àdduna nañu wax nit ñi dëgg te wax leen li am amul solo àdduna amul solo loo fi mën a am ci àdduna da ngay dee ba ko fi mënoo fexe ba doo dee ba ko fi kon waxal nit ñi dëgg la waaw rab du lu ñu tàggale ak doomu aadama mën nañoo fexe ne ba dootu la mën a yàqal dara sa àdduna waaye du lu ñu tàggale ak nit ku ñëw àdduna am nga ko moom mu ne la mën a laa tàggale ay rab am na ay rab te mënu ko tàggale boppam kàddu gi am na solo lool ci wàllum rab nee naa la waxtaan bi gën a ci naa neex ndaxte kat dañuy faral di gis ñu bare ci ay maara naan rab gi mën naa ko dindi waaye ki nga xamante ni moo di Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim andi na ci ay éclaircissement yu am solo ñu gis ne sa relation ak waa bitim réew macha allah lan nga seek ak ñoom ba ci wàllum papier mën nañu dañ la ci wóolu trop. waaw xam nga àdduna moom soxna si. damay wax ne nit lépp lu mu mën ci àdduna. ci boppam la koy tàmbalee. su ma ne laa mën naa la ñaanal nga am oto. te mënuma ko am dama lay nax man. dëgg la. mooy man bi ngay dégg sama tur wala nit kuy dégg sama tur. bi am ci yaakaar ci man ñëw ba egg ci man. xool sama situation ni may dundee. xam ne kii de man tënewu ma man maa ko tane fuuf ci àdduna. damal sa yoon wuti beneen sëriñ bu ma tane. man damaa jàpp ne lépp lu may wax nit ne mën naa la ko ñaanal te gën la ko bëgg dama ko war a am ba noppi doo di la ko mën a ñaanal. waaw nit ndax fii bari na fi sëriñ soo xamante ni ñoo la gën a bëgg yow mi dem Europe ñoo la gën a bëgg te mënuñu faa dem. te nee nañ mën nañoo ñaan ci kayit kon waxuñu dëgg. dëgg la man na da ngay dugg YouTube nii léegi. bind Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. gis lu mat 50 émissions am ci yu bëri yoo xam bitim réew laa ko defee loolu maa ko njëkk a def Sénégal. ab sëriñ bu déplacé wu fii yóbbu télévision dem bitim réew daf arrêté émission. loolu maa ko njëkk a def Sénégal amul benn sëriñ bu ko defaat. bu ko fi defaat. léegi nag am na ñoo xamante ni ñi mu ñoo génn fii Sénégal gii sëriñ soo xam ñi mu ñoo génn Sénégal. woo Dakar Essence gii woo ko ne leen damay dem bitim réew. su ma demee bërëb sangam lay nekk comme soxal na nga ma fekk si am na sëriñ soo xam bu ñu ko fa defoon bu ñu eggee dañuy faatu dañ leen duma ndax nax nañ doomu aadama yi te bala ngaa xam ne nax leen nga dem fekk leen fa. nga dem leen fa. man nag dama jëflante ak ñoom fii ci réew mi. di leen wax ni leen mën naa nangam. man lu ma lépp loo dégg mu ne la mën naa ko lu ma mën la. loolu anglais yi di wax naa ne mën nan ko mooy AS weekend. mooy mën naa ko mooy man damaa gëm ne ba may doon tàmbali loolu laa waxoon dama ne lii may wax mën naa ko. ba may doon tàmbali interview bi mu njëkk a def ak télévision. loolu laa ko wax lii may def mën naa ko. te ba tey loolu ngay wéyee ba léegi loolu lay wéyee. doo dégg mukk ci àdduna ku ne demoon naa ci sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim mais la ma fa yaakaaroon gisuma ko fa. doo ko dégg ci àdduna. macha allah waaw bitim réew wàllum kayit nag. képp ku nekk bitim réew am problème mu kayit. soo ñëwee ci man suñu borom dana la ko jox da nga am kayit ki nekk fii ci réew mi bëgg a dem Europe. su ñëwee ci man suñu borom dana la koy doxal. musuma cee ñaan sama borom lu ma defalut ci wàllum kayit. li ma ci am ci ay nit kenn xamul nuñ toll.
looloo ma yóbbu ci ñoom su ma demee bitim réew am naa ay mbokk yu fa nekk mais du ma dalal sama benn mbokk ñi may dalal ñëpp ñi ngi may dégg ci télé yi lañ xamante ma ak ñoom ndeysaan waaw kon dañuy sant liggéey yàlla gee ci rafet rek mi ngi liggéey noonu, gee waaw, set mi ngi ba noonu, kóllëre mi ngi gi lépp mën a ñëw waaw mi ngi noonu waaw macha allah kàddu yi am na wàllum solo kayit daal la ngi noonu moom waaw ndeysaan macha allah kàddu gi am na solo ci li nga wax lool mu di wàllum papier donc ak ñi nga xamante ne mooy moodu yi nekk bitim réew bañ ko ba dañ lay daggal comme li nga wax nga daal di fay dem def fa séjour am na solo lool waaye dañ ñëw ci li nga xamante ni mooy wàllum impuissant ñu gis ni itam dafa sonal góor ñi itam da nga ciy yëngu ma leeral ko ci wàllum olof mooy wàllum néew kattan maanaam góor goo xamante daa néew kattan sëy ak góor goo xam daa télé xam nga néew kattan ak télé bekkuñu télé mu ko mënatu dara ak ki nga xam daa am néew kattan am nañ ci ñaar nag sungufus alkarim ak liquidu alkarim d'accord liquide bi mooy ñi nga xam góor ñi nga xamante bi ne bu ñu àndoonoo seen soxna benn yoon ngir ñu tollanti ko day jafe ak ñi nga xamante bi ne nii suñ dañuy gaaw a egg ci seen soxna ak ñi nga xamante bi dañ koy pour mu egg sax di leen jafe léeg-léeg loolu yooyu yëpp mën nañ ko lijjanti ak ki nga xam ne sax daa dem ba mënatul dara benn bu mu ci mën a doon nag kii jokkoo ak man wala ki ñëw toog ak man bu mën a boppam bu ñëwee na ma leeral li ko la wax li fi ne ñu wax ko ni ñuy def ba mbiram saafarawu ndax lu ci nekk mën nañ koo saafara luñ mënta saafara ñun la mënuñu ko saafara d'accord nga dem fa ko mën a saafara noonu lañ ciy liggéeyee macha allah dégg ngeen képp koo xamante ne dafa dem ci wàllum impuissant donc ci ñaari pàcc yi nga xamante ne wax na ko boo ko fekkee fi nga xamante ni moo ji Fass Mbao cité Mandela incha allahu rabbi sa aajo dina faju waaye itam wàllum bëñ dégg naa da nga ci xarañ lool kooku ku ko duggale sama kër doo ko génnaale ah bon boo ñëwee toog bala ngaa fay bëñ bi daa tane balaa ngaa fay bëñ bi tane dootoo amati bëñ àdduna ak alaaxira non fa incha allahu rabbi mosuma fayal kenn bëñ di mu ñu ñëwaat lool ci kenn lañ ko daan dégg dañu ne sëñ Baara moom bu la ñaanalaan moom dootoo amati bëñ àdduna ak alaaxira sëñ Baara man sëñ Baara bu mag mu sëñ Alaaji Baara mu sëñ Tuubaa waaw man de sëñ Modou Moustapha magam lañ ma tuddee kon war naa ko mën a doon ci moom ah macha allah bëñ daal képp ku ko dugal sama kër doo ko génnaale bëñ koo mën a doon nag ak bëñ bu lu metti metti bañu ma faju ma nag bëñ bu yàqu ñi nga xam seen bëñ yi dafa bënn mën na maa fexe ba dootu metteeti mais bën ba moom faju ma ko moom d'accord mais mettit bi nag moom ak lu ko mën a andi mën naa ko saafara mën nga ko saafara waaw d'accord waaye itam dañuy ñëw tamit ci li nga xamante ne lu ci mel ne asthme hémorroïde ak ndoxum siti asma moom damaa daloon man mii di wax ak yow daf la daloon waaw ma xam ko bu baax xam ni muy sonal doomu aadama du feebar bu ñuy nëbb nag asma comme dal dëgg la da nga xam ne da nga asma nit ñi dañu xam ne da nga te dafa bari sax te léegi soo wéree nit ñi xam ne wér nga man nag 5 ans ngi ne daaneelutuma wala 4 ans yi daaneelutuma damaa daloon ma judduwaale ko man am asma sama waajuru jigéen wi dama jàkkaarloo xam ne damaa am asma ak samay mbokk ak gone yi ma wër waaye xam ne ne amatuma ko léegi te maa faj sama bopp yaa faj sa bopp kon mën naa ko faj xam naa ni ñu koy faje est-ce que di nga am ay clients yoo xam ne dañu am asma bëri na bat bisu tey yii nii rek ba tey jii nii kër ga fee boo demoon nag fekk ay nit ñu am asma fa may liggéeyee d'accord waaw macha allah donc képp koo xamante ne da nga am li nga xamante ni moo di jàngoro bi di asma Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim dégg ngeen lu mu ko wax dafa juddoo ak asma waaye tey mi ngi sant yàlla bu baax a baax waaye dañuy ñëw ci soxna si nga xamante ne mënta am doom ku mënta am doom ci góor ak ci jigéen loolu moom dama yaakaar ne ñun askanu njare wàllum am doom li ñu gën a yomb ci àdduna ci la bokk ah bon ñaanal nit mu am doom ndeysaan doom nag ci loxol yàlla ne mooy xay bu ci yàlla loxol yàlla ne lu nëbb waaye yàlla nag am na jaamam ñoo xam lu nëbb yàlla nag mooy mayee te buñ duggee ci cadre ñaan ak mayee rek amatul lu yàlla desal lu mënta may ab jaam amut macha allah kon wàllum am doom nag yàlla dogal na ne am nañ sekkere buñ mën a jaar suñu borom ba fexe ba nit ki mën a am doom macha allah ci jàngoro yu ko dal ndeysaan bu dee ne ay ndoxum siteeg ak hémorroïde ak xeet yu yooyu mel noonu bu mu ci mën a doon boo ñëwee ci nun danañ fexe ba mu saafarawu ci kàttanu suñu borom macha allah waaw baat bu mujj gi lan lay doon ak képp koo xamante ne ñu ngi lay seetaan waaw xanaa gën a santaat yàlla tey nuyu waa bitim réew surtout nag diwaanu Allemagne maa ngi leen di siyaare bu baax France maa ngi leen di siyaare États-Unis maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax a baax di leen xamal ne fii ak ay jamono yu néew rek xëy na te yu mënu tënk fii ci réew mi rek waaye bu ñu sañoon juróom benn weer yu ne deen ñu gis waaye nag loolu wolof yi di wax rek bu ñeex mi jeexut cere ji jeexut yéen ji des fi kaay reer moom du wees te njëriñ yi bëri nañ fi kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm tey ñaan liggéey bi suñu borom gën koo jëmee kanam allahumma amin barkeb Cheikhuna al Khadim amin gën a santaat yàlla bu baax day ñaanalaat sama buntu ci sëriñ bi nga xam ci moom la ñuy tàmbalee ci moom la ñuy tëjee muy sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacké xalifa Daarul Xudoos di ñaan suñu borom ndax moom it wax dëgg yàlla koo xam bokk na ci mag tey ci yoonu murit sama jëmm ji ndaw ji di xeebu ji dalal ko muy déplacé ay yoon di ñëw di ma seet si di ma gën a si macha allah bay samay tudd sax mooy tudd sama doom te muy xalifa Daarul Xudoos taawub Sëñ Tuubaa ab xalifaam ba noppi it mag ci ñu bokk ci ñu mag tey ci yoonu murit kooku du gëne kon su ma ko taxee di jóg waxtu wu ne waaye nag lii lépp ak ndamam la ci noonu ndax ci loxoom la nu yaroo beeg si fii ne tey ci àdduna
ñu ngi ko ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal bu baax te may ko ak wér di ko ñaanal bu baax mbokki kilifaam yëpp rek macha allah wastaghfirullah li wa lakum wa li shahidil muslimina wassalaamu aleykum wa rahmatullah macha allah ñu koy jaajëfal bu baax a baax muy Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim nekk fële ca Fass Mbao cité Mandela dégg ngeen waxtaan bu am solo bi nga xamante ne wax na ko képp koo xamante ne da nga am ay tolof incha allah rabbi soo ko woowee ci juróom-ñaari ponk yu am solo yi nga xamante ne waxtaan na ko ak képp koo xamante ne yaa ngi koy seetaan à travers Dakar Instant incha allah sa aajo dina faju soo ko fekkee fi nga xamante ne mooy Fass Mbao cité Mandela téléphone 77 à 524 à 23 24 wala 77 440 02 40 incha allah di leen jaajëfal di leen jox dig daje incha allah feneen ak keneen. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.